Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah waaw waaw Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah waaw waaw Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah waaw waaw Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah waaw waaw Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah waaw waaw Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah waaw waaw Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah na yëpp dugg de. ma demoon ku ci foofu ma demoon léegi nag relation relation moo du ma randu. dafa ne moo tax moom ay mag déedéet da koy def mu toll nii mu gën a bëri nga joxe ma lay doon xalaat boobu la am mag la wax
xoolal du ngeen def lii def leen nii def leen ji bi def leen nii bàyyi def leen nii. ana rajo. jaajëf Fall. Vamos. rahmatullahi taala wa barakatuh. ñun mbooloo mi toog maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant maa ngi leen di ñaan léegi nag dana am waxtaan boo xam ne bii laa bëgg ñëpp déglu Lamp Fall mi ngi nii toog ci kanam sëriñ dafa andi ay xaram ren jii nag moo ci juróomi at yoo xam ne yëngu di guñu sëriñ bi pastéefam ak ñi mu àndal ñuy liggéey sëriñ bi ñu ngi nii ak yaa ngi nii ñëpp a ngi koy jëkkat ni ñu mel ni ñu taaroo ak ni mu demee teg na ci fukki saaku yu ngooñ yoo xam ne yee daa bëgg bu ñu demee bañ yeew leen yem fa fekk ak yéen fa fekk yëpp kenn ku ne jëriñu ko léegi nag Lamp dafa ànd ak jëwiñ ak i nit yoo xam ne yële sëriñ bi da koo boole ak ñoom waaye lu dul liggéey ak góorgóorlu ci baatu sëriñ bi ni mu ko waxee ñu defa ko nit du liggéeyam du xalaatam du waxam du jëfam mu ànd ak nag koo xam ne kenn la ci kër gi du ma ne kenn la ci kër gi sax ci wet waaye kenn la ci wet moo di kii toog borom siletment bi def ci sama wet ñu ngi ko alsan bi alsan bii nag waaye dafa naan très alsan mooy sama mbase. fee boo muy yor or fee boo muy or bi mu dee or solo ko ñu mooy sama mbase. dama ne la borom siletment bii toog di jàmbaar joo xam ne fii jàmbaar yi kër gi la fekk fi jàmbaar yi kër gi ñoom ñaar nag ñu ànd di ay xarit ci bokki taalibe bi àndandoo bëgg a liggéeyal Sëriñ Abdou Karim mii te liñ koy liggéeyal nag Pastef lañ lal teg ci xel teg ci jikko teg ci xalaat teg ci bëgg nga xam ne bëgg moom moo la ci def lépp kon nag sëriñ bi sa gaa yaa ngi nii ñoo indi lii ñeent fukki xar la ak juróom ñeent fukki xar ak ñeent mu ngoo juróom bi benn bi bul fàtte benn bi ma jëndal nga ma jëndal ma mooy ñeent fukki xar ak juróom dooli ko si li nga ma jëndal pour ma tabax dooli ko dooli ko li nga ma jëndal mi ngi foofu yeneen i kon alsaan nee na xar mi ñu ko jëndaloon ngir ak Tabaski nee nañ ko ci dolli muy ñeent fukk ak juróom dama leen jël ko indi ko. kon nag alsaan yow danaa la wax loo xam ne fi kanam mbooloo mi laa ko la barki démb danoo toog fii sëñ ñuy waxtaan di wax sëñ bi am loo xam ne lii moo nekk ci moom muy liggéey bee ci sal nga xam ne moo ko demaloon boppam seeti ko war koo def barki démb jàpp bi nga ñëwee fii sëñ bi dugg ci biir nu toog di wax sëñ bi wax la ko da nga ko ne bala ngaa àggale sa baat négal ma woote ca kër ga am million nga ngi ci barab sangam ñu fab ko yut la ba teg ko ci sa loxo nga doog maa wax ni mu dégg nga daal di téléphoné ñu fab xaalis ba indi dugal ko ci nit ñuy dugal xaalis ndaw mii jëli ko ñëw ñu teg ko ci loxo mu teg ko ci loxo sëñ bi muy million mu ne ko loolu dama tàmbali ndax yaa ma ne da ngay liggéey bi te loo nekk ma ne kon loola feeñ na ci ne biñ jébbalee lii ba noppi te jox la da nga ko ne léegi laata lañ fa teg ngir man nañ ko indi mu mottali lii kon wane ne ne sa digganteeg waa ji seenu ànd dëgg la sa digganteeg sëñ bi sa poste dëgg la sa digganteeg taalibe yi di nga ci wax yaa ngi ko def di nga ci mën kon sëriñ bi man maa ngi ci suba ba léegi maa ngi lay karan te it
sonn la en tant que baax. mooy kuréel gi nga ma dégg dañoo dajaloon ñi nga xamante ni ñëpp ay menuisier mécanique lañ ak ñi nga xamante ni ay électricien lañ maanaam métier yëpp kenn ku ci nekk ci métier bi ngay liggéey mu def ko kuréel ba tàmbale woon ci ay bâche yoo xamante ni ñoo koy mënoo suñu bopp mbooloo yëpp joxee seen addiya bâche bi kuréel boobu ñoo ko liggéey bi nga tàmbalee nag sa liggéey bi ci daara jaay ca Fadama jàng ca Bambou donc yi waxtaan ci seen biir wax ne bu fekkente ni foofu dafay yitte woon ay buntam ay famille ñu ñëw wan la ci buntam moo am modèle boo ci tàmbali ñun sasoo nañ ci diggante nit yi ak tàmbali bi defal ko ci daara bi bàttale ak ay góor nag bu la ci neexee bàcce nga tàggu mu naataan loolu waaye bàyyi ma nee na ma tànn ah nee na ma tànn ñu koy liggéey yi neex ay yii ak yii ah bleu bi sam bu bleu bi waaw man moom laa gis bleu bi laa gis léegi dañuy def. ñëw ñi mooy jiite kuréel boobu. wala fii ñu def ko muy. fenêtre yeeg porte il faut ngeen dem ko foofu. mooy jiwlu menuisier métallique ñoom ñoo koy indi dañ la doon wan si rek boo tànn ñu dem defal lépp rek parce que si njëriñ lépp nga ñaanal leen si nekk kon benn bâtiment rek lay doon du ñaar kon benn waaw porte yi ak fenêtre style bi dessin yi yëpp na si nekk tuuti gars yi tuuti voilà li dimension yi rek buntu bi moom bële bi la bële de loolu moom rafet moom lii dañ ko defal. waaw dañ ko fi mu ne nii mu nekk ci photo bi nii lay mel ci moom nag lañ jiitaloon ci kuréel boobu moom lañ jiitaloon ci kuréel boobu nga xamante ne suñu kuréel bi mbooloo mooy ñu BMD corps de métier yëpp lañ génne électricien yi ak menuisier mécanique ba ci maçon yi yëpp donc ci lépp luy dox waaw ñoom nag dañoo bëggoon yow nga bañ ci def gërëm ndax lépp lu ñoo sasoo nag parce que yeneen defaat ko man ñi nga fa yebal
nan fa nekkee ñu bari ko rek liggéey ñi ci biti liggéey boobu rek la nekk ñooñu fa nekk ñoom lañ fa nekkal ñoom it ñu bëgg nag bañ a yaafus day ci biti ñoom it jàpp. léegi bu jullee moom it ñu dem. ngeen dem foofu. bu jullee ba bëgg dem ngeen dem foofu nag. moo xam ne fi mu la jëlee ak fi mu la yóbbu suñ la bëgg wax delloo fi mu la jëlee da ngay lank ba tëdd ci naaj moo xam ne dama la téye loo ko xaaj-xaajal ba tey bu ko bawoon nga dellu ci fus boobu doo ñëw ci jël kàddu di jëf di naw sa jëf wala ngay yëngu suñu taxawaay bi suñu toogaay bi kersa kese ak gerte kese ndax biñ tàmbalee ak yow ba nëgë ni waroon na la waaye si yow ci ñun kese ñu ñàkk pas-pas rek yaa sunu yaafus mën a jël kaay. alhamdulilah ba demul. monsieur Ahmed demul daal ci. la toog. baax na waaw. ñu ngi daal di am kersa ak gerte sa kanam waxtu bu ñu toogee sa kanam dañuy gis boobu nii dañuy dëgër rek waaye bu doon loolu sax daanaka si ay jooy rek lay gis donc ñuy fekk PAI dañ la fay fekk si nañ meloon tey bii ni ñu mel sa ëtt bii ku ne natt rek sa bopp xam nga ne ñu dina lool gaañaa ngi nii kenn ku ci nekk bu waxalee yàlla wax ne li muy dugg ci kenn génnewu ko ci ku dul yow yaa ngi ciy génn bon teel nga ñu loo xamante ne xaar jaar ko teel waaw kon lii kersa ak gàcce la ba tax na wax dëgg yàlla mënu mën a dimbalee ñaar dañuy jóg dem ak sunu gàcce dañuy dem def la pas-pas rek daal mooy kàddu xale yi nag ñoom rek man du ma ci dara ñoo daal ñoom la ñoo dem ci waa bi ñoo ma jox seen xéewal ma dajale xéewal dem jënd li leen rek looy def defal man moom c'est man ak yow benn relation dama ko daan waxee ban bàyyi ma fii rek dama si benn waaye leneen looy def daal lu mu mën a doon moom tëfee lii rek moo doon kan kii nag ni nga ko bëgg a xam maag moom ni mu demee na xool ni mu demee ak yow rek ni nga ko jàppee rek laa ko bu yeesu moom ni nga ko téye rek laa moom it mu téye ma noonu loolu rek maa ngi ciy santaane bu baax ci ma gis si kër gi te su doon sama sago ma defee ko ni ko Ibrahima Mbengue defee wala ma defee ko ni ko Babacar Niang defee wala ñoom xaar waaye ni nga ko waxee woon benn at rek di dem si yàlla si jaay bi nekk te lii bu doonoon lu ñu mën a def ci tool si kenn bi ndax feeñ ji nii sax gàcce la da lii bu lim bi di yokk foofu dogg yi xaw a yokk ndax indi bay tax waaye nu ngi koy tuubi ko dem xam nga lépp dafa faj lool teg na lool kàddu yi ko tuddee ba duñ ko teg xam naa ne jëf moom bu ko yàlla nangoo loolu ko koy xew loolu ci kàddu yi sëñ Sall la wax te li jëf bu ko yàlla nangoo loolu ko koy xew ndax mbirum yàlla ak mbirum doomu aadama daal loomaat yi daal ne mooy indi lool nee na mandargam nangu bi kaw suuf bi nit ñi xam mooy xeebu kii si jëm yi xeeb ñu koy xeeb ci xolam
pare ci dëkk ci ay kàddu te bu ma dégg sama njëkk sëñ Ba ci jërëjëf gaa yi nga àndal ci jërëjëf sëñ bi ñii da ngaa jël seeni tànk teg ko ba Sëriñ Tuubaa tegoo tànk yi ñooñee muy jëm si ci moom Sëriñ Tuubaa nag digul nit ñi lenn lu dul foofu nga xam ne lu mu as ci moom as ko ci yàlla ndax Sëriñ Saliou mas naa wax ne am ngërëmu yàlla jooju ngeen dégg mooy am ngërëmu ñu gëm ci Tuubaa ba am ngërëmu jëm yi nag nii nga leen def ba ñu yor melokaan yii te du kàddu yu bari yoo xam ne yaa ngi koy jël di ko yóbbu ci ñoom wala du taxaw bu bari du taxaw yow ndax at mu ne ay yoon lañ di gis waaye nag ñu ngi lay gis ci seen xol di la bàyyi xel seen xol ak seen xel ba tax nag bu ñu jëfee bu ñu askanoo jëm ci yow danañ xam ne ci yow lañ askanoo jëm ci yow ndax ñoom li ma seetlu ci ñoom mooy dal mu njëkk a gis ci dal te dal moom ku ba ñàkk lépp te ñoom dal lañu yore lu situation bi réy ak lu mu kumb dañu ànd ak seen dal bi ba pare ànd ak jëf yu sell ci biir sunu borom sax ba muy wax ni ngir ñu wut soxna nee na daf ne ngir ngeen mën a dal waaw loolu boo ko seetlu dëgg-dëgg jamono ak jafe-jafe ak yi xew loolu nee na moo tax yàlla jiwu nit ci jiwu kenn doom loolu min aayaati an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunu ilayhaa jëf yi nag boo gisee li tax am ngi ci kanam nit ñi am solo nit ñi di ko fekke mu am solo daa war a am ñu roy am ñu war a yokk am ñu war a génnewaat yeneen i xalaat te lu mel nii bokk na ci li koy def ndax bu ñu seetloo ni mu ko waxee bu ñu seetloo kenn ku ne fa mu tàmbaleeg yow ba fi mu àgg li ñuy feeñal dana ca tuut loolu dëgg la lu wér ndax sowetaas bi nga xam ne moom nga def ci ñoom loolu dara ko mën a fay ndax am na ci ñoo xam ne ak mbaax mi ngi ci ñoom mi ngi woon ci ñoom waaye nag yàlla takkale woon na leen ak loo xam ne ñoom xamuñ lu mu doon waaye jëmewu leen woon ba ñu waroon a jëm ndax nit ki gis ko mu solu yor melokaan bu rafet mu defit lu tax yow jàpp ne mu jël lépp xol ndax ñoom seen xol yi jëm ko ñoom ko def nàmpatal ci seen fan nàmpatal ci lu baax bañ bëgg la bëggee gi ñu la bëgg ba yéene leen ñëpp di ne ci suuf kaw ndax buñ sañoon tey boo dem ci xarit ak ñu tey dañuy ko indi teg ko ci sa loolu mooy seen yéen te nii ñu àndee tuddee seen bopp BMD muy xalaat bu am solo booloo mooy doole waaw alxuraan looloo ndax nee na doon mbooloo dafa booloo ndeke booloo mooy la ak luñ bari xol yu ànd la sunu borom nee na am na ñoo xam boo leen gisee tax si wuñu jamian da ngay defee ñoo ànd te waxaloo bu mu sax su fekk seen xol daa tax daal ne Salick bu fekkee moom xaw ma laa yàq la yàlla nee na ñàkk a xellu moo indi loolu waaye nee na bu ñu xellu woon noonu ñu doon mbooloo ci la ñu booloo ci biir lu ñu yëkkati mu mën a def te yàlla nee na di gën a bon mooy ku ñu xamante ni la muy def du ko la muy wax du ko def nee na sànj bi gën a sànju ci man ki ma gën a mere man yàlla mooy ki may wax loolu doo ko def kampuro bànqate lañ ko ak kampuro maanaam te ñii lay seen waxi démb ak seen waxi tey lenn rek la mooy bëgg la sopp la yaakaar la te bu si naa liggéeyal ci yàlla rek tax te xam ne njëriñ yi ci nekk yàlla def ko ci ñu fii te lii ngeen àndee day loo xam ne modèle la Sëriñ Tuubaa da nee na maam Cheikh Ibrahima Fall li tax mu raw ñëpp ci man mooy sopp ak màggal nee na ku mu raw ci man sopp ak màggal dana rawe màggal nag bokk na ci ki ngay màggal lu mu ne nga defe ne moo ci war a féetale kaw lu muy dugg nga defe ne moo ci war a féetale kaw moo tax bis bii di ñëw te yàlla def ko ñuy digal ci ñun jaay ko Seydina Ibrahima muy bis boo xamante ni bu fi jaar jàll at mu jot nga ne ngeen ne ñun de seen kër yu bàkk lañ bëgg bis boobu
këram mel ci nii këram mel ci nii këram mel ci nii moo waral jëf ji nga ànd ko gaañ yi nga xam ne sëñ bi da leen a defar bañ yor melokaanu suuf sëñ Tuubaa nee na nit ku baax dëgg kàllar day mel ni suuf yoruma faw baax kullu xam nee na ku mu romb mu bëgg a jël lu ne sànni xam waaye wala turee min batiha illaa man nee na waaye boo xasal ko ci biir boo génnee lu xonq rek nee na nit ku mel noonu sëñ bi defar nit ku mel noonu sëñ bi defar nee na ku leen romb yatabuhal karim wala im nee na ku baax ku ne bu leen rombee sax du xam ne ñu baax nee na ku tekkiwul dara bu leen rombee du xam ne ñu baax wal barru wala asi wa tastajib nee na ku baax bu leen rombee du leen xàmmee ndax fañ ne ci yàlla ñoom ñëwul moom ñëwul baax na nii nag ci kaw waaye fañ ne ci yàlla moom ñëwul nee na kuy mooy yàlla rawaati nee na ñu la tekk mel ni suuf nee na ñooñee bu ñuy dox ci kaw suuf nit niir wi def la ñuy def niiru buy taw du ne fii lay tawal bàyyi bay nit niir wi def la ñuy def niiru buy keral du ne ñii lay keral bàyyi bay nation boobu la seen bi xool mooy nit koo xam ne xamul lépp manewul lépp defagul lépp bés bu set makaarim axlaaq léeg-léeg nga jël si téléphone maa ngi waxtaan ci loolu pour une heure de temps nga xam ne da nga ne sëñ bi li ko tax a jóg lii yëpp ñu ko jàppee ngir jikko yi aw yoon tege ci yoon moo tax sëñ bi jóg te looloo wér waaye lii xew nii nag lii moom moo yoonu murit maanaam addiyal sa sëriñ teg ko ci kaw di ko màggal loolu moo yoonu murit waaye sëñ bi ci biir yoonu murit nag dafa woote ñëw makaarim axlaaq bëgg jikko yi profit mu woo ci ñëpp nag dëgg bu ñu àggee ci kanam yàlla ñu xam ne yàlla moom moo woote ci kenn dañuy ci jëm si lii doon mbooloo ci kenn li te li woote bu nga xam te yoon woote bi nga xam ne moom la yéen ci bu woote te muy mucc bu woote bi nga xam ne moom la yéen ci bu woote te njëkkoon mooy makaarim axlaaq bi mu duggee kër sëñ Tuubaa seetu kër yi moo ko gañee ci barke sëñ Fall ndax dafa mel lu gars yi doon yëkkati la ku ne di ko yëkkati waaye sëñ Fall lu barke la yàlla may traak yoon may mu kenn waaye nag ci biir loolu moom ñu ko def muy makaarim axlaaq war a jëm war a tasaaroo ci àdduna war a jëm fële ñëpp di ko jëriñ sëñ lam ko jëm ci tel nii ngeen àndee lu am solo Alassane yow yor nga ci koy pusu nag ngay ñëw rek te nag barab yu mel nii lu fi waaye nekkee ci lu baax buñ demee ba mën la ko ëllëg di ko rëccu waxuma laa lu fi nekkee léegi dégg nga wax lu fi waaye nekkee ci lu baax ba xëy ñu war la koo jox da nga rëccu lu teewoon nga yokk ko waxuma laa lu nekkee kon nii ngay def di jokkale gaañ di waxtaan yu guddi ak bëccëg ba pare nag boole koo jëm ji nga jël sa tànk teg ko ci kanam loolu lu am solo loolu luy jàngal rek luy defal rek luy tax ni ñëpp xam ne lii ñuutee lu baax dañ ci soñ nii fi ne fii may wax ak yow nii képp koo xam ne yaa ngi ci lu baax di ko def te yemale ko ci sa bopp kenn yi xëccoo ci kenn fi ne jariñ la lu bari ndax jariñ ci yow la yow waaye fekkee naa fas yéene ñëpp di ci def sa njariñul bopp la nga doon jëbal sa bopp mu waxaale mu waaye nag xëcc ci xëcc leneen njariñ la loo xam ne ñëpp jariñ loolu sallallahu alayhi wa sallam ko man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha sëñ bi gaa yi am solo ñu baax la ñu la bëgg la ñu leen liggéey la loolu nag waxuma ko ngir jàngal ko si waxuma ko ngir jàngal ko mbooloo mi waaye nag damaa wax waxi ku toog ci kanam yàlla naan ko yàlla may ma nangam xam nga ku toog ci kanam yàlla naan ko may ma nangam te li koy ñaan xam nga ne moo la ko xañ kon loo ko ci wax moo tax ñu ne njëriñal wax jot na xamu ko nga di ko xamal mbaa mu xam ko nga xam ko te xamul ne xam nga ko nga di ko xamal ne xam naa ko mbaa mu xam ko nga xam ko mu xam ne xam nga ko nga di ko xamal ne xam naa ko ngir mokk ak ak trop loolu mooy suñu diggante ak suñu borom ko suñ bi dama ko wax ci mbooloo bi moom mën a ko ndax mbooloo bi ñii moo leen def nii ñu mel waaye nag yàlla moo ne wa zakir xëy na zikra sax moom moo nii li ma koy wax du jëriñ sëñ bi waaye dana jëriñ suñu teew ñëpp ñii yàlla nañ fi yàgg ñëw yàlla sëñ bi yàgg nañ fi waaw Mamba la ilaha illallah la ilaha illallah